salaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi dellu si ci sama kees tekki 387 may faral di def àllarba bu nekk bii nag maa ngi ciy wax affaire élection présidentielle 2024 ñu dërmal di gis ne ñaari téeméer juróom-benn fukk ak juróom-benn Sénégalais góor ak jigéen ñoo ne dañoo bëgg a nekk candidat à l'élection présidentielle dem julli dossier parrainage daanaka Ousmane Sonko kese moo amul dossier parrainage. ndaxte moom xam nañu waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu moom warul bokk ci élection yi donte justice bi donte peuple bi ci boppam ànduñu ci loolu léegi dama gis ne rek daanaka loolu bare na nañu waxante dëgg mais gëm naa ne c'est parce que Sénégal lu ñu jàpp politique moo loolu moo tax ñu bari gëm nañ te loolu ñu mel ni ñoom Idrissa Seck ñoom ñoo ko jàngal xale yi fii ne politique da nga ciy dugg pour sa enrichissement personnel yow nga am alal nekk milliardaire am si suuf si am si alalu réew loolu moo tax effectivement mu mel ni genre jiiru da yooyu buuxante pour mën a nekk président de la République ñu ci bari amuñu projet pour Sénégal donc loolu moom moo fi nekk gaz bi nag bu ñu gis Saint-Louis war ko exploiter normalement nee nañu 2024 lay commencer pétrole bi nekk Joal Sangomar nee nañ tamit 2024 bii lay commencer donc xaalis bi dugg ci état Sénégal xaalis bi dugg ci koom-koomu Sénégal loolu jàpp naa ne moo tax effectivement nombre de candidats yi ñu bëgg a nekk président de la République yokk boo xam ne vraiment jéggi na dayoo man nag dama jàpp ne loolu war nañ koo régler naka nañ koy régler mooy sur le plan institutionnel man jàpp naa ne président de la République dafa war a dem fu mbaxana nekkee benn il doit être justiciable dafa war a leer ci bopp ñëpp ne mënoo nekk président de la République def lu la neex jëf alalu réew mi dugal ko sa poche yóbbu ko bitim réew ci compte offshore jël suuf si pasaree ko pàccoo ko jël sa bagage dem sa yoon day yomb nekk président nag daanaka du sabar waaw nekk président daanaka du gala loolu dafa war a leer ci bopp ñëpp ñu xamee ko noonu war nañ ci jël ay matukaay bu ma ci jëkk jàpp ne boobu la ñu war a def mooy lu may wax ni le président doit être justiciable loolu weesoo nag yàgg naa di ko wax gouvernance démocratique ci suñu ressource naturelle mu jëm si suuf seeg wala zircon bi wala or bi wala phosphate bi wala fer bi wala pétrole wala gaz bi yooyu yëpp gouvernance démocratique dafa war a taxaw am nañ ci ay gis-gis yu yeer commencé naa waxtaan ak yéen ci mbir boobu loolu la yaakaar na suñu defee loolu kon waa Sénégal dinañ xam ne institution lu rëy la institution lu am solo la dañ ko war a gëm respecté ko loolu moom mooy téye société bi loolu moom moo tax comme société bi di jëm kanam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh